إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom ndimbal waaye di sàkku ci moom njéggal, di muslu ci moom ci suñu mbon boni bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. di wax ne képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni de mën na koo sànk, waaye képp ku suñu borom seetaan ci ak maanduteem ba mu sànk, amul kenn koo xamante ni dina ko mën a jubal. di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek la ñu war a jaamu ci dëgg, amul ku ñu koy bokkaaleel. waaye di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. di wax ne wax jëpp ja ca gën a dëgg de mooy suñu wax borom subhanahu wa taala, waaye njub yëpp de njub ga ca gën a jub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne li gën a yées ci mbir yi de mooy lan ca sos. di wax ne lépp lu ñu sos biddaa la, waaye bépp biddaa ak réer la, waaye bépp réer safara la jëme. borom yàlla ci yàlla musal. ginnaaw loolu jaamu yàlla yi, ujaaj yi de dinañ jege yàlla subhanahu wa taala ci bés bi di bésu tabaski. dinañ ci jege yàlla subhanahu wa taala ci loj wala rendi li nga xamante ni moom mooy alhadaya, muy bàyyi ma yi nga xamante ni ujaaj yi dinañ koy baale foofee ca kaaba ga di ko faray. waaye jullit yi tamit de dinañ jege seen borom subhanahu wa taala ci bés boobu di bésab tabaski ci loj ak rendi li nga xamante ni moom mooy tabaski yi. ngir am solo goo xamante ni tabaski googu am na ko solo ak màggaay payooram, ngir loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci ab atteem. ñenn ci boroom xam-xam yi daal di yaxal ci li nga xamante ni moom mooy ak waram, ne lii di tabaski lu war la. waaye li gën a wér ci li ëpp ci waxu boroom xam-xam yi mooy ne lii di tabaski de sunnatun muakkada, sunna la boo xamante ni bu ñu feddli la. du yell ci ki nga xamante ni am na ci kàttan mën na ko mu daal di koy bàyyi, ndax kii di suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam moom de tabaski na ay at yoo xamante ni yu limu la. jëlee nañ ci anas radiyallahu anhu qaal daxa nabi sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbar wa wadaca rijlahu ala sifaaxihima. jëlee nañ ci anas yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne sallallahu alayhi wa sallam de tabaskee na ñaari kuy yoo xamante ni seen melokaan moo ngi nekk ci weex ak ñuul. kuy yoo xamante ni lu weex la moo ëpp lu ñuul la. mu ne waaye yu am ñaari béjjën. mu ne sallallahu alayhi wa sallam rendi na leen ci loxoom, daal di tudd yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen di rendi, daal di wax allahu akbar, daal di teg la nga xamante ni moom mooy tànkam, teg ko ca peggu loos wa, ca peggu baat ba, alayhi salaatu wassalaam. te jullit ñi tamit topp nañ ko moom sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. waaye tamit way mbaax ñi daal di xeeñtu li nga xamante ni moom mooy jeexentalam ci loolu, topp aw yoonam ci loolu. jëlee nañ ci abi ayub al ansari radiyallahu anhu qaala kaana rajulu fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam yudaxi bishaati anhu wa an ahli baytihi fa yakuluuna wa yutcimuun. jëlee nañ ci abi ayub al ansari radiyallahu anhu mu ne nit de daana nekk ci jamono yéen sallallahu alayhi wa sallam di rendi li nga xamante ni moom mooy tabaskeem
di tabaskee li nga xamante ni moom mooy gàtt yóbbaale boppam waaye yóbbaale tamit waa këram ci gàtt googu mu ne bu ko defee ñu daal di lekk daal di cay lele. bokk na ci li nga xamante ni lu ñuy tiislu la ci jullit bi nga xamante ni day nay wala doomu aadama bi nga xamante ni day nay ci boppam ci rendi li nga xamante ni moom mooy tabaski ngir am payooruk yàlla, ngir am ci ab yool ci yàlla subhanahu wa taala. te lii di tabaski de benn yoon lay romb ci jullit bi ci at mi, kon day yell ci jullit bi mu daal di ci xër, daal di ci bañ a sàggan, ànd ak ne jullit bi de moom sax de mën naa amal ay rendi yu bëree bëri ci at bi ci ay sabab yoo xamante ni ay sabab yu gën a néew lii di tabaski la. kon yow jaamu yàlla bi ana lan moo tax doo rendil ki nga xamante ni moom mooy aljawaad, muy suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom mooy ki tabe, moom tamit mooy alwahab, mooy ki nga xamante ni mooy joxe. jaamu yàlla yi première waxtu tabaski de moo ngi tàmbali ci ginnaaw julli iid, muy julli tabaski. première waxtu bi moo ngi tàmbali ginnaaw ba ñu jullee ba pare, waaye dernier waxtu bi de moo ngi tàmbali ca cowug jant ba, bu jant bi sowee ci aaxiru ayaami tashriq, ci ñetteelu fan ba ca ayaamu tashriq, muy ñetti fanu tabaski yi, ca ñetteelu fan ba bu jant ba sowee foofee la yem, te moom mooy bésu fukk ak ñett ci weer wi di weeru tabaski. li gën nag mooy nit ki daal di rendi ca bés boobu lu njëkk ñetteelu fan ba, ci bés bi nga xamante mooy bésub rendi ba, mu daal di cay rendi balaa ñetteelu fan ba ca ayaamu tashriq. ngir li nga xamante ni nekk na ci ak wuute ci masala boobu, jële nañ ci Anas ibni Malik radiallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na man dabaxa qabla solaa fa innama dabaxa li nafsi wa man dabaxa ba'da solaa faqad tamma nusukuhu wa asaaba sunnata almuslimin. mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni rendi nga lu jiitu ñu julli, mu ne kooku de rendi lu dul boppam la rendil. mu ne waaye képp koo xamante ni rendi na ginnaaw ba ñu jullee ba pare, mu ne kooku de jot na li nga xamante ni moom mooy tabaski, ak tabaskeem mat na, waaye jot na tamit li nga xamante ni moom mooy sunna jullit yi. li nga xamante ni moom la ñuy rendi nag ci tabaski mooy li ñuy wax bahimatul an'am, muy bàyyi ma yi ñuy wax bahimatul an'am, lu ci demee ni gilleem ak nag ak xar ak bëy. kon yooyu kese mooy yi nga xamante moom la ñuy rendi ci bàyyi ma yi ci tabaski, ngir wax suñu borom subhanahu wa taala ba muy wax naan wa li kulli ummatin ja'alna mansakan li yadkuru sma allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. mu ne suñu borom subhanahu wa taala nee na de xeet wu nekk defal nañ la ab xew-xewu jaamu yàlla, ab xew-xew boo xamante ni dañ cay rendi. mu ne ngir lan? mu ne ngir ñu tudd yàlla subhanahu wa taala ci li nga xamante ni wërsëgalal na leen ko ci bahimatul an'am. te dina doy bu dee tabaski kenn dina ko doy lii di xar, dina doy kenn ak ñi nga xamante ni ñooy waa këram. waaye tamit bu fekkee ne seen dëkkuwaay benn la, waaye seen njël tamit benn la, bu boobaa nit ki benn xar dina ko doy moom ak waa këram, bu fekkee seen njël benn la, seen dëkkuwaay benn la. niki noonu gilleem ak nag dina doy juróom-ñaari nit mën nañoo bokk li nga xamante ni moom mooy gilleem wala nag, comme ni nga xamante ni noonu la xar di doyee kenn ak waa këram. niki noonu charte nañ ci tabaski mi li nga xamante moom la ñu tabaskee mu egg ci at yi nga xamante ni moom la sharia reconnaître ci li nga xamante ni moom mooy tabaski. bu dee gilleem bëgg nañ ca mu egg li nga xamante ni moom mooy juróomi at, bu dee nag bëgg nañ ca bu ñuy tabaskee mu mat li nga xamante ni moom mooy ñaari at, bu dee bëy boo xamante ni matal na am at, bu dee xar nag boo xamante ni matal na li nga xamante ni moom mooy xaaju at. niki noonu charte nañ ci li nga xamante ni moom mooy tabaski bi nga xamante moom la ñuy tabaskee mu mucc ci ay ayib yi nga xamante ni day tax ba du mat. jëlee nañ ci Barra ibnu Azib radiallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun la tujzi'u fi l adaaxi al awraau lbayinu awruha walmaridatu lbayinu maraduha wal arjaau lbayinu zal'uha walkasiratu allati la tunqi. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent ngi nii de du doy ci li nga xamante ni moom mooy tabaski.
mu ne ba ca njëkk mooy boo xamante ni dafa pat ba patt ga fës lool, mooy boo xamante ni benn bët bi du gis wala bët yi duñu gis ba mu fës lool, wala bi nga xamante ni dafa feebar ba feebar ba fës lool, wala bi nga xamante ni dafa day soox ba soox ga daal di nekk loo xamante ni lu fës la lool, wala bi nga xamante ni dafa ràgg amut li nga xamante ni moom mooy ñam. mu ne loolu de du doy ci li nga xamante ni moom mooy tabaski. niki noonu sopp nañ ci tabaski ñu daal di koy xaaj ñetti xaaj comme ni mu ñëwee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne kulu waddaxiru wa tasaddaqu, mu ne lekk leen ci waaye ngeen denc ci waaye ngeen tamit ngeen saraxe ci, comme ni ko Muslim solo ci xadiisu Aïcha. yéen sallallahu alayhi wa sallam tamit waxaat na ne kulu wa at'imu waddaxiru, mu ne lekk leen ngeen leele ci waaye tamit ngeen denc ci. niki noonu sopp nañ ci ki nga xamante ni moom mooy tabaski mu lekk ci am tabaskeem, waaye de ki nga xamante ni de du ci jox fuqaraa yi ñu ñàkk ñi, kooku de nekk na ci ak njuumte. ki nga xamante ni du ci jox way ñàkk ñi dara ci am tabaskeem, kooku de moom ci njuumte goo xamante ni gu rëy la. yàlla subhanahu wa taala dafa wax mu ne fa kulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir, mu ne na ngeen ci lekk waaye da ngeen ci leel ñi nga xamante ni dañoo sonn, ñi nga xamante ni dañoo ñàkk. sopp nañ tamit ci ki nga xamante ni moom mooy tabaski mu rayal boppam, mu rayal am tabaskeem mu rayal ko boppam bu fekkee ne am na kàttan ci ray. bu fekkee mën na ray, bu mënta ray mu jox ab jullit koo xamante ni mën naa ray mu daal di koy rayal, waaye war na ci moom tamit mu teewee fiñ koy rayee. mu sopp nañ ci moom mu teewee li nga xamante ni moom mooy rendi nga fa ñuy rendee tabaski ba. jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne daxa nabi sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlahayni aqranayni dabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbar wa wadaa rijlahu ala sifahihima. mu ne sallallahu alayhi wa sallam de tabaski na ñaari gàtt, ñaari kuy yoo xamante ni lu weex la moo ëpp lu ñuul la, maanaam bu ñaari melo boo xamante ni am na ñaari béjjën. mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu rendi leen ci loxoom daal di wax bismillah, wax allahu akbar, daal di teg la nga xamante ni moom mooy tànkam ca peggu baat ba wala ca peggu loos ba. kon jaamu yàlla yi ñun de ñoo ngi ci bés boo xamante ni bés bu màgg la, waaye am na ngëneel loo xamante ni ngëneel lu rëy la, bés boo xamante ni yàlla subhanahu wa taala def ci nangu ay ñaan, waaye yàlla subhanahu wa taala tamit def ci jéggale ay tarxiis ak ay rëcc-rëcc. jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min yawmin akthara min an yu'tiqa allahu fihi abdan min annar min yawmi arafa wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim almalaikata fa yaqulu ma arada haulaai rawahu muslim. jëlee nañ ci Aïcha, suñu yaay Aïcha yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bés boo xamante ni ci la yàlla ëpp lu muy goreel jaam bi ci safara ci bés bi ci bés bi di bésu arafa. mu ne suñu borom subhanahu wa taala de bés boobu daf ciy jege ba suñu borom subhanahu wa taala day puukarewu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw arafa, di puukarewu ci teewaayu malaaka yi, di leen tiitaroo. suñu borom subhanahu wa taala di wax naan ma arada haulaay, ñii ana lan la ñu bëgg, ñëw nañu bàyyi seen njaboot, bàyyi seen kër, ñëw te yaakaaroon dara lu dul sama njëggal ak li nga xamante ni moom mooy sama ngërmande, muy lool di wane li nga xam ne mooy njëggalu yàlla ci ñoom. kon day yell ci ki nga xamante ni ab jullit la mu xër ci li nga xamante ni moom mooy woor bés bi di bésu arafa ngir yàlla subhanahu wa taala daal di koy faral ay bàkkaaram. jëlee nañ ci abi qatada yàlla na yàlla gërëm ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam siyaamu yawmi arafa ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu rawahu muslim. ñu jële ci abi qatada mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na woor lii di bisu arafa mu ne de yaakaar naa ca yàlla subhanahu wa taala mu far at ma nga xamante ni moo ko jiitu ak at ma nga xamante ni moo nekk ca gannaawam, mu far bàkkaar yi nga xamante ni mooy at ma ca kanamam ak at ma ca ginnaawam. kon bëri leen yéen jaamu yàlla yi ci bés bi ci ay ñaan ak ay tudd yàlla subhanahu wa taala. jëlee nañ ci Omar ibnu Shuayb mu jële ci baayam mu jële ci maamam mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru duaai duaau yawmi arafa wa xayru ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir. sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaan bi gën ci ñaan yi de
moom mooy ñaanu bés bii di bésu arafa mu ne te li gën ci li may wax man ak yonent yi ma fi jiitu woon mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir. al imam ibnu rajab rahimahullah day wax mu ne képp koo xamante ni taxaw ca arafa raw na ko ci at mi mu ne kooku de na taxaw ci li nga xamante ni moom mooy àq yàlla ji nga xamante ni moom la xam mu ne waaye képp koo xamante ni lottu na ci fanaan fa nga xamante ni moom mooy Muzdalifa ci at mi mu ne kooku de na fanaan ànd ak dogoom ci topp yàlla subhanahu wa taala bu ko defee yàlla subhanahu wa taala dina ko jegeel waaye tamit dina ko jegeel boppam mu ne képp koo xamante ni tamit mënta taxaw ca peggi jàkka jooju ñuy wax masjidul xayf muy jàkka jooju nga xamante ni ba jaaja dinañ fa taxaw di ñaan mu ne képp koo xamante ni mënoo loolu mu ne na taxaw ci àq yàlla subhanahu wa taala ci yaakaar ko ak ragal ko mu ne képp koo xamante ni tamit amul kàttan ci rendi li nga xamante ni moom mooy hadi muy gàtt bi nga xamante ni ujaaj yi dinañ ko rendi ca Minan mu ne kooku dina rendi li nga xamante ni moom mooy bànneexu bakkanam mu ne bu boobaa de dina jot li nga xamante ni moom mooy mbébétam mu ne képp koo xamante ni tamit mënta egg ca Kaaba ga ci julli fa mu ne ngir ne Kaaba ga sori na ci moom na jublu na dëgg man fa nga xamante ni ka nga xamante ni moom mooy borom Kaaba ga di borom néeg boobu mu ne borom Kaaba googu de moo ko gën a jege li nga xamante ni moom mooy buumu xolam. aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum min kulli dambin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a huda wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. ginnaaw bi ñu santaate yàlla subhanahu wa taala di jullee ko salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak waa këram ak i saxaabaam ak képp ku jaar ci ak njubam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam di seedeen war ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala moom rek lañu war a jaamu ci dëgg amul kuñ koy bokkaaleel di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndaam la. ginnaaw loolu di leen dénk mbokki jullit yi waaye di dénk sama bopp lii di ragal yàlla subhanahu wa taala ndax képp koo xamante ni ragal nga yàlla de yàlla dina ko fekk waaye yàlla dina ko dimbali waaye yàlla dina ko doy. jaamu yàlla yi ginnaaw lii di bisu arafa ginnaaw loolu la nga xamante ni moo cay nekk mooy bésu yàlla yi nga xamante ni ay bés yu màgg la nga xamante ni moom mooy feetu waa lislaam. jële nañ ci Uqbat ibnu Amir al-Juhani radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna yawma arafa wa yawma an-nahr wa ayyaama at-tashriq iiduna ahli al-islam wa hiya ayyaamu aklin wa shurb. ñu jële ci Amir al-Juhani mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na naka lii di bésu arafa ak bés bi nga xamante ni moom mooy bésu ray bi di bésu tabaski ak ñetti fan yi nga xamante moo ca topp mooy ayyaamu tashriq mu ne loolu de suñu feet la ñun waa lislaam feetu waa lislaam la mu ne te bés yooyu de bésu lekk la ak bésu naan. yoonal nan nag ci li nga xamante moom mooy bésu tabaski boobu jullit bi daal di koy tàmbalee wala julli di daal di koy tàmbalee ci li nga xamante moom mooy julli ayit ca julleekaay ba topp ñu teg ca la nga xamante moom mooy xutba ayit bi te ayit nag lii di julli ayit amul li nga xamante moom mooy nodd waaye amul tamit li nga xamante moom mooy liqaam amul tamit sunna boo xamante ni moo ko jiitu maanaam naafila boo xamante moo ko jiitu gu ñu naafila wala ginnaaw ba. waaye jullit bi bu fekkee ci jàkka la koy jullee bu duggee war naa def tahiyatul masjid julli ñaari rakka balaa muy toog waaye ginnaaw loolu mu daal di toog nekk ci ay kàbbaram ay takbiram di kàbbar ba kere imam di tàmbali. jëlee nañ ci ibnu abbas yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam de génn na li nga xamante moom mooy bésu tabaski wala bésu korite mu ne mu julli ñaari rakka te julliwut lu ko jiitu julliwut tamit après bi mu jullee ba pare. loolu di wane ne amut ay sunna yoo xamante moo ko jiitu wala ginnaawam. sopp nañ tamit ci ki nga xamante ni mooy jullit bi mu daal di sangu ci bés boobu daal di parfum mu sol yéreem yi gën a rafet ci ay yéreem. jëlee nañ ci ibnu omar radiallahu anhuma wala wax nañ ne ibnu omar nekkoon na
lii di bisu iid bu ñëwaan maanaam bisu tabaski ak korite da daan sangu waaye da daan sangu lu jiitu muy dem ca jullikaay ba comme ni nga xamante ni sopp nañ ki nga xamante ni moom mooy julli ji buy dem ca jullikaay ba mu jaar ci aw yoon waaye buy tourné mu jaar ci waneen yoon bokkut ak wa mu jaaroon ba muy dem. jëlee nañ ci Jaabir mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bésu iid bu daan dem yoon wa nga xamante ni moom lay jël buy tourné du ko jël. mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana yawmul iid xaalafa tariq. mu ne sallallahu alayhi wa sallam bisu iid bu ñëwaan da daan wuutale li nga xamante ni moom mooy yoon yi, maanaam yoon bi mu jaaroon ba muy dem du fa jaaraat. yoonal nañ tamit génne ñi nga xamante ni ñooy sa njaboot ak say doom ngir ñu teewe li nga xamante ni moom mooy julli gi, ngir tamit ñu daal di tàmm loolu, ñu tàmm jaamu yàlla googu. waaye tamit nekk na loo xamante ni lu yell la ci jigéen mu daal di génn, waaye buy génn mu bañ a wane la nga xamante moom mooy ab taaram, bañ a tamit parfum. jëlee nañ ci Ummu Atiya yàlla na yàlla gërëm ko mu ne sallallahu alayhi wa sallam de digal nañu ci bisu iid wala bisu korite ak tabaski bu ñuy génn ñu génne ñi nga xamante ni mooy jigéen ñu ndaw ñi nga xamante ni ñoo ngi doog a majeur ak ñi nga xamante ni sax dañoo nekk ci mbaax ak jigéen ñi nga xamante ni majeur aguñ daan nekk ci li nga xamante moom mooy xayma yi daawuñu génn. mu ne bu dee ñi nga xamante ni nag dañoo toll ci mbaax mu ne ñoom dañuy beru ci jullikaay bi, maanaam duñ toog ci jullikaay bi, dañuy toog ca pegg ba ngir teewe li nga xamante ni moom mooy yiw wi, waaye tamit ak teewe li nga xamante mooy ñaanu jullit yi. yan sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko kenn ci ñun de du am jilbaab, jigéen ñi daal di koy wax loolu ne ko kenn ci ñun du am jilbaab ngir génn julli ji. mu ne na ko abbu li nga xamante ni moom mooy mbokkam mu jigéen mu daal di koy abal ngir mu mën a génn daal di teewe li nga xamante ni moom mooy julli boobu. kon mbokki jullit yi def leen bés bi di bésu iid di bésu feet, bésu topp yàlla waaye bésu sant yàlla subhanahu wa taala. ñu bañ koo def bésu may yàlla subhanahu wa taala ba duñu merloo suñu borom subhanahu wa taala. ñu bañ koo def bés boo xamante ni bésu musique la ak bésu feeñal ay taar ci jigéen ñi ak jaxasoo ñi nga xamante ni ñu bon lañ, waaye ñu def ko li nga xamante ni moom mooy bésu sant. ndax lii di sant ak topp yàlla de ci la xéewal di saxe, waaye weddi yàlla ak mooy ko ci la li nga xamante mooy mbugalu yàlla ci lay wàccee. kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ak dëppale te fekkale ñu li nga xamante ni moom mooy tabaski te nangul ñu lépp loo xamante ni joxe nañ ko ci ay jaamu yàlla. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulik nabiyina muhammad wa arda allahuma an khulafaihi rashidin wal a'immati almahdiyin abi bakar wa umar wa uthman wa ali wa an alsahabati ajma'in wa an التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.